ñaari champion yi nga xam ne ñoom la ñu war a dalal ci plateau bi ki may njëkk a woo moom mooy kan kooku mooy le fils de Double Less l'enfant de Malifara le lion de Guédiawaye Balla Gaye 2 ñu accueillir ko Balla Gaye 2 nekkoon fi roi des arènes nekk yi tamit champion bu nga xam ne saa yu bëree làmb ji dina neex parce que ambiance dina am saa yu bëree làmb ji dina neex parce que dina ko jaay ba mu jar amul benn jàkkaarloo bu nga xam ne Balla Gaye def na ko nit ñi accam dugg ci xol yi mu ni waa Géejawaay li ma leen jox lépp na ngeen ko fàtte am na lu ma leen deseel te moom laa leen bëgg a indil Balla Gaye 2 ñiwluk moom la ñu bëgg a gis waaye tamit moom la ñu nar a gis ndax combat bi daf ko jaral moom nag le fils de Double Less l'enfant de Malifara l'homme du 22 dimanche 22 avril 2012 kooku moom mooy dugg si ndax bés boobu ci la jël titre roi des arènes ñu accueillir donc Balla Gaye 2 nga xam ne moom tey moom mooy accordeel Tapha Tine revanche ndax ku ne xam na ni Balla Gaye moom moo daanoon Tapha Tine loolu moo tax tey ñu ne Balla Gaye 2 comme yow yaay accordé revanche comme yow yaay jox Tapha Tine revanche dañu lay ñaan yow ci sa jëmmi bopp nga jëkk a dugg si boo dugg see nag Tapha Tine soog a dugg si wala yéen ñaar ngeen daje sax man daf may neex damaa bëgg Balla Gaye jóge fii Tapha Tine dugg si Tapha Tine mooy kan mooy borom takk ci rib mooy l'enfant chéri du Bawol mooy xale bi nga xamante ni nii Balla Gaye 2 nee na tëll waaye nag dama ko di Balla xaaral Tapha day jóge fële nga jóge fii yéen ñaar ngeen daje dala ni woon di nga ci takk rib pour ma ne nga di ko ay doon keer bi yoon nag lan la Tapha indi lan la ko Balla di tontu loolu dinañ ko xam Tapha Tine moom tamit l'enfant chéri du Bawol wax naa leen jàmbaar la ju nga xamante ni nii kenn puusu ko dafa xuus jàll waa Bawol am ci moom yaakaar waa Bawol ni ko Tapha ñun Bawol gépp def nañu benn dànk topp ci sa ginnaaw li ñu bëgg mooy nga jëlal ñu titre roi des arènes waaye balaa muy egg ci roi des arènes nag faaw mu am ku mu dajeel ki muy dajeel nag kooku mën naa wax ne mooy làmb kooku mooy Balla Gaye 2 bu dugg see ci làmb nga xam ni doomi mbër dugg si na bu dugg see ci làmb nga xam ni champion dugg si na bu dugg see ci làmb nga xam ni ku mën bés dugg si na du ñëw ci bés mukk nit ñi ni accam kooku nag mooy le fils de Double Less ndax toog na ba pare alors dañuy bàyyi ki nga xam ne mooy Tapha Tine moom tamit mu daal di dugg si yaakaar naa ni waaleykum salaam waaleykum salaam waaleykum salaam donc am na lu nga xam ne donc combat bi mois de juillet la combat bi mois de juillet la yaakaar naa ni xëccoo ay toogukaay jarul coow. mais dama xam nga man ragaluma li may def déjà sot ngeen si ndox toog naa. amul problème amul benn problème Tapha voilà Balla nee nañu waa Tapha Tine dañoo sotti fii seen i bagage ne leen man toog naa ci ba pare y a pas de problème bu leen neexee tamit ma déplacé wu. mais yéen ñaari nit ngeen wax mooy le 21 juillet la. ñoom ñetti personnes ñoo yéen ñëpp dañu bëgg ngeen génn ñu respecté li nga xam ne mooy protocole bi ñu taxawal nañu bàyyi Tapha Tine mu dugg si yéen ñi ñëpp ngeen wàcc plateau bi bàyyi Tapha Tine moom mu dugg si combat bu nga xamante ni 21 juillet la jaragul def yenn coow yi jaragul yi tamit yenn xuufa yeeg débat yeeg yooyu yëpp yaakaar naa li ëpp solo mooy kenn ku nekk ci ñoom le jour J nga pare kenn ku nekk ci ñoom nga entraîné ba wow koŋ kenn ki nekk ci ñoom nga nekk au top niveau nekk à 200% le jour J ndax fi mu toll nii li ci des bëri na lool préparation bi dooraguñu ko Tapha Tine le géant du Bawol Tapha Tine yaakaari Bawol ñëw na dugg si na toog na alors léegi nag dañu bëgg sama gars yi ñi nga xam ni yëpp nag maanaam seen yoon nekku ci ngeen dem toog na le bu ko defee ñu daal di jublu ci waxtaan wi Baye maa ngi ko doon wax léegi affiche bi ñu bari bëggoon nañu ko bëre ak Balla Gaye 2 ñu bari bëggoon nañu ko bi nga xamee ni waxtaan nga ak Balla Gaye 2 yaakaar naa ni bu doon mbër muy samp la ñuy samp ndënd autour de lui bari na ndax Siteu bëggoon na bëre ak moom ki nga xam ne tey mooy Tapha Tine ñoom tamit ñi ko représenté keroog taxaw nañu am na yi tamit ñu fa représenté Franc taxaw nañu kenn ku nekk ni bëgg naa bëre ak Balla Gaye 2 Balla Gaye ni la bu la neexee nga jël avance yëpp jox ma ndax man ñoom ñëpp pare naa pour bëre ak ñoom